kon di wax alhamdulilah gannaaw bi ñu sante yàlla ci may bi ñu may ñu fekkee guddi gi di yeesal sunu taalibe ak sunu jébbal ci Cheikh Moussa Touré di ko ñaanal yàlla yàggal ko fii saa mu ànd ak wér ko ñaanal njabootam di ko ñaanalit uxlu masakul xudaa ak bépp taalibe Cheikh Moussa rek bu gane si tey ci bis bii di nuyu ñëpp di ziyaare dëkkandoo yi ak di jéggalu bu baax it donte lu mel nii yey na ci bépp gox boo xamante ne rek mën nañ ne ay jullit ñoo fa dëkk ndax sunu sëriñ Cheikh Moussa da doon wax fanaane tudd yàlla ak waxtaane ci yàlla képp ku koy def rek yaa fanaan ci li nga xamante ne moom moo neex sunu borom kon lu mel nii bu amee xéewal la ci gox bi waaye xéewal la tamit ci jaam ñi nga xamante ni ñu ngi teewlu baatu laa ilaaha illallah ak kàddu yu xakk saa leere yi nga xamante ni moo ci rote di santaat ñëpp nag ndax kàddu yi ay kàddu cant la rek ndax wax dëgg yàlla waxtaan yi nga xamante ni moom moo jàll léegi te sunu jëwriñ Baay Jibi waxtaan ci waxtaan wu am solo gannaaw bi Baay Waali tijjee di ñaan yàlla nag yàlla may ñu ci dégg ak topp te it yàlla barkeel kàddu yi ba nga xamante ni kàddu yi ak saa du yem ci tànt bi du yem ci jotaay bi waaye du yem ci jamono bi mu bokk ci kàddu yi nga xamante ni yàlla da koy jàllale muy jëriñ jamono di jëriñ jamono di jëriñ jamono ak saa ba keroog rek sunu borom namm di tuxal àddunaam yàlla na yàlla boole ko ci kàddu yooyu yàlla boole jëmmam tamit ci jëmm yooyu xam ni ay symbole lislaam la ñuy doon yàlla nañu ko yàlla defal ndax Cheikh Moussa mi ñu àndal mooy borom jamono kon loolu bokk na ci li nga xamante ni képp kuy taal bi da nga koy wax waaye warul nekk kàddu gu oyof ndax dañ ne dafa am ñetti mbir yoo xamante ni yàlla ku mu namm baaxee moom moo la koy xamalal boppam benn bi bokk na ci borom jamono benn bi bokk na ci guddi laylatul xadri benn bokk na ci ismul azam te ñett mbóot la yoo xamante ni képp ku ci am xam-xam rek yàlla ci boppam moom moo la koy xamalal boppam loolu nag nit mën ngay fanaanee di jaamu yàlla mën ngay fanaanee di jàng alxuraan nit ñi mën ngay fanaanee di naafila te du tax sunu borom yenkilal la mbóot moomu nag du lenn lu dul baatu laa ilaaha illallah ak secret bi nga xamante ni moom la àndal laylatu xadri nee nañu buñ koy séentu dañ koy séentu ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor ci koor nag lañ koy séentu wax nañ dëgg dafa am koor boo xamante ni yàlla daf ko wàcceel jullit ñi ngir am lu mu ci jàngale mu nekk ponk ci diine lislaam waaye mu amaat beneen koor boo xamante ni mun na teree bañ a nit ki lekk mun na teree bañ a nit ki naan mun na teree bañ a nit ki lu bari loo xamante ni ci ponk sharia la te mu ngi ci dëgg-dëgg koor googu te dëgg-dëgg laylatu xadri ci biir koor googu lañ koy séentu te koor googu képp ku ko koor rek mbooru laylatu xadri moom du wàcc ci yow te koor googu mooy ban te koor googu kenn du ko woor
te maanaam tey weeru koor fenkul ci yow maanaam weeru koor buñ koy woor dafay fekk weer bi dafay feeñ weer boobu ban weer la weer boobu nekkul ci asamaan si du weer bu ñuy séentu ci kaw weer woowu ci kaw suuf lay dox weer woowu noonu nit la bu am bopp am ay bët am ay nopp am ay tànk am ay loxo te képp ku dajewut ak nit kooku dëgg-dëgg weeru koor xaka saa tey dajekook moom ci weer boobu noonu si la yàlla di lakkee bàkkaar moo tax ñu ne shahru ramadan weer wuy lakk bàkkaar weer woowu nag mooy boroom jamono weer boobu ngay dajel tàggoog bàkkaar démb tàggoog bàkkaaru ëllëg weer wii léegi nga gis sax nit ñi commencé di defaat publicité soirée yi léegi nga gis nit ñi indiwaat programme saayir yi léegi nga gis nit ñi ci mbaax ma ñu nekkoon ci bokk bi ñu mënoon bokk léegi ñu génnaat ci loolu dàkkaat ko déwén maanaam mel ni ku dañuy jóge ci mbaax delluwaat ci mbon dañuy jóge ci leer delluwaat ci lëndëm kon du weer boobu shahru ramadan dëgg képp ku dajeek moom weer boobu noonu bu xasee ba boo dajeek moom bis boobu boo xasee ba dajeek moom xam-xam boobu bis boo demee ba dajeek moom daj nga ci maanaam tey lëndëm daj nga ci mbon daj nga ci jóge ci leer delluwaat ci lëndëm daj nga ci jóge ci lu baax delluwaat ci lu bon weer boobu nag mooy cheikhul murabbi ruuxu mën na bañ a dëkk nag ci benn kër ndax ci aadama la tàmbalee ba ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fi jógee ne wala ulama warasatun anbiya mooy feeñ ci Abdou Khadir Jeylaani feeñ ci Cheikh Ahmed Tidiane feeñ ci maam Limaamu Laay feeñ ci Serigne Touba feeñ ci maam Baye Niass ba feeñ tey ci Cheikh Moussa Cissé ñàmme borom daaru te képp ku ko bëgg rek xakka saa tey ci géejam ci ngay nandaloo ngir mën a xam tey mbootu laa ilaha illallah ak secret ba mu àndal kon lu guddi laylatu xadri mi ngi noonu ndax mooy guddi gi nga xamante ni nee nañ bu fajar bi di xar leer di dugg mooy keroog bi yàlla maanaam tey di xar sa dënn bii di la génne ci leer di la tàbbal tey ci gindeeku si yàlla te loolu ñu ngi koy amee ci laa ilaha illallah faxat kon dañuy sant yàlla bu baax ba ñu yàlla dajaleek ku mel ni Cheikh Moussa waaw ndax li ñuy wax nii ñeme nañ ko wax fépp ñeme nañ ko wax ci télé yi ñeme nañ ko wax ci rajo yi ñeme wax nañ ko ci penc yi mu ñeme nañ ko wax ci biir jumaa yi te Cheikh Moussa doon wax fépp fu ñu waay woo ñu wuyu la du lu ñuy nëbb kon dañuy sant yàlla bu baax di tënk foofu noonu kàddu yi ndax fu mu toll nii mun nañu wax ni waxtu bi xoj nañu di jégalu ci oxlu zikrullah xam nañu bëgg nañu yaatal waaye weeru koor moo mel nii ndax guddi koor dafa xaw a gàtt ndax waxtu xëdd bi dafa jege mooy waral ñuy wàcce sikar yi kon ñu ngi sant mbokk taalibe yëpp bàyyiwuñu kenn ndax masakul xudaa la masakul xudaa nag bu ñu ko waxee amul xaaj amul seen waaw bërëb la rek waaye Cheikh Moussa moo fi ne te ni muy xewee fii na taalibe di am pas-pas ak yitte bu fépp bu mbokk taalibe xewle nañuy jaayante nañuy wàcc kaw lal yi nañuy génn kër yi nañuy jaral daara ji nañu jaral dafa am loo xamante ni Cheikh Moussa doon wax képp ku ko daw xare nga daw ku daw ci xare boo deewee safara nga jëm ñun ci xare lañ ne newuñu ci xewet newuñu ci ay événement newuñu ci lenn ci xare lañu ne te xare mooy lan mooy yëkkati sa jaasi maanaam ngir xeexal lislaam la ñuy xeexalee lislaam nag mooy kalimatul laa ilaha illallah ak secret ba mu àndal Cheikh Moussa ci loolu la woote kon ñu ngi ciy ñaax bépp mbokk taalibe ñu bañ a nekk ci xewet la ñu nekk nii dëgg la ñu nekk nii liggéey la yàlla la ñuy liggéeyal bu ñu àdduna tënk bu ñu jamono tënk bu ñu alal tënk bu ñu dara tënk ndax lépp fii lañ koy ba lépp fii lañ koy ba liggéeyal Cheikh Moussa li mu laaj dafa bëri te loolu taalib yëpp lañ ciy ñaax du soxna du jabar du kenn ndax fii ku dee yaag sa bàmmeel te la ñu Cheikh Moussa jox kenn ñemewu ko sànni kon nañu bàyyi
layee àdduna, nañu bàyyi layee liggéey, nañu bàyyi layee leneen ak leneen ak leneen ak leneen te ñu ànd liggéey bokk liggéey bi takk suñu ndigg xam ne ak saa tey ci lii rek la ñu mën a jëlee ngërmande suñu borom kese nag. kon di tënk foofoo kàddu yi di yeesu nag ñun moom dañu mënul wax moo tax bëgguñu ko sax di ziar ñëpp di yeesu ñëpp di baalu ak ñëpp di baal ñëpp ak di wax jaajëf barki Cheikh Moussa.